maa lay fay di siyaar ñëpp tey naka ngeen waajale ki nga xamante mooy Gackou. comme ni naan waajalee suñu bopp rek entraîné na lépp bëre entraîné na xeex ak bëre entraîné bëre xeex. waajal ngeen ko bu baax a baax. waaw bu baax sax bilaahi. est-ce que def ngeen ay jàngat ci Bébé Diène mi mu war a jàkkaarloo. non ñun am nañ modèle bépp Bébé Diène am nañ suñu écrit am ngeen waajal nañ ko ci loolu bu baax. ci loo nekk. maa ngi sant rek mu ñëg moytu waaw. gars yi combat bi ñi ngi xaar de combat bi taxaw na wala taxawul. non combat taxawagul la ñi ngi wax rek mais dara amul. fan nga teg sa bët jamono ji. ñi ma la am boole rek buñ ma contacter pour ñooñu dinaa bëre incha allah. ñi la làmb booleel est-ce que doo leen woo. non man nekkuma pour wóore parce que xale laa quoi damay entraîner rek toog xaar bu yàlla dogalee dinaa bëriwaat ren dinaa bëriwaat bu ko dogalul tamit du ma bëriwaat. gis naa ñu la dëkk ñoo xamante ni seeti naa leen ñaari mbër kenn ki ñagas 2 la kenn ki Sa Thiès ikiri Caaroy ndigal ñoom ñaar ñëpp nee nañ seen morom ngeen ci làmb war na ñëw bëri ak yow lan ngay wax ci loolu. ñooy ñan. ñagas 2. xaw ma ko de. Sa Thiès ikiri Caaroy ndigal. yàlla xam nañ xaw ma ko. Sa Thiès bëri na 11 combats. bilaa xaw ma ko yàlla xam na ko. bilaa bëri na ak Vitor bëri ak Fils de Sadio bëri ak Dio. loolu lu si dara. non war nga ko xam. non sérieux xaw ma ko nag. xamoo ko non xaw ma ko de. pare yow pour bëri ak ñoom. non xaw ma ko te kenn kon musuma contacter pour ñoom aussi. pour wax la ko. ñeen lan lay wax jamono ji ñu toll. non loolu dañ siy def kot. waaw façon daal bu sottee rek ñëpp dinañ ko yëg incha allah. bu sottee ñu yëg. incha allah. grand frère yi ngay séntu wala da ngay bëri ak say morom ba ci kanam. maa ngi fi daal pour ñëpp ku ma la am boole rek incha allah dinaa bëri ak moom. mais bu fekkoon ñi nga xamante ñoo la jiitu ci làmb nga bëgg ñu may leen chance ñan lay doon. non amoo droit pour lim. amoo droit pour lim ndax la. non non parce que mbër war a bëri ak ñoom war leen a ñaan chance ñu bëri ak yow. sant ñu ma lool moo tax man entraînement lañ ma sant. santuñu la lool. waaw li jëm si mbirum combat waxaale combat ak diw nga war a bëreel am na ñu mu concerné ñooñu la ñuy woo après wax ak ñoom ñun ma caat diw ngay bëreel ma dem bëre ak moom. kun la wax rek pare nga. waaw noonu la demee incha allah. jërëjëf. ok jaajëfati.